Aliou démb mun nga noo présenter kan mooy Aliou. bon waaw mën naa présenter kan mooy Aliou xam nga c'est un jeune homme rek bon c'est un jeune homme juddoo fan yaroo fan màggee fan. voilà juddoo Dakar hôpital Dantec né le 7 juillet 2001 à l'hôpital Dantec 2001 waaw 2001 ba ñu ngi 2025 bientôt 2026 kon mën naa jàpp ne Aliou a bientôt 25 ans. waaw bientôt 25 ans si. macha allah Aliou mës nga am jabar. non. mosoo am jabar Aliou amoo doom. non. d'accord jàng nga ba fan. quatrième secondaire. si. d'accord Aliou mënta am métier jàng nga métier. jàng naa. métier comme tailleur menuisier. non mais maa ngi doon jàng mécanicien. ban kañ nga jàng mécanicien bi nga màggee wala bi nga nekkee ndaw. non bi ma màggee ba jàng école ba dem daara ba jàng alxuraan ba pare laa jàng mécanicien. ok dégg naa jaar nga daara. waaw jaar naa daara ba mokkal. ban daara nga jaar. kokki. daara kokki bu mag ba. waaw. macha allah comme nu gars yi di waxee fari nga ijj. waaw mokkal naa. tarkalla macha allah kon yow daal diine gi xam nga si lu bari. non diine ji xaw ma ci lu bari mais alxuraan bi moom xam naa ci lu bari. waaw alxuraan bi mooy diine gi rek mooy maanaam xam nga nu ngay jaamoo sa borom yaa ngi julli yaa ngi woor ainsi de suite. waaw macha allah loolay diine gi. d'accord Aliou keroog da nga ñëw fii contacter ma. balaa nga may contacter da nga contacter benn xale bu jigéen foofu nga amee sax sama numéro woo ko mu ngi nekkoon service commercial. nga woo ko mel ni ku jooy ba naxanteeg moom ba mu yëkkati 5000 francs mu jox la. si diggante bi si la jox sama numéro si nga ñëw contacter ma ne da nga nekk si ay jafe-jafe. bi nga ma ne da nga nekk si jafe-jafe wax ma loo xamante ni dafa daw yaram nga ni ma sa papa mu ngi États-Unis d'Amérique borom daraja la. après xamoo sa yaay te wëri nga sa yaay ñaari yoon Kaolack après sa papa dugal la sa kër tante. finalement nga joteeg sa tante jaxase la ak sa papa ba tey sa papa génne la kër gi. wala sa papa génne kër gi sax sa papa tëjlu na la si kaso bi. après ñu dem ba ci biir ñu def fi live wax dëgg fa yàlla devant tout le monde sa histoire bi frappé sénégalais yi bari ba jour boobu keroog dama mer ba summi sama veer yi. Aliou ñu def lu ñuy def wax dëgg fa yàlla ba sunu yaram daw ñun ñëpp ñu kañoon fi jox la téeméeri junni. si ëllëg si sa papa ca Amérique woo ma téléphone daal di ne kii duggoon sa live démb sama doom la. li mu wax yëpp dara amul. de un mooy tànk bi mu la wax ne que daf si gaañu du tànkam. te finalement mujj bi wax na dëgg am naa si confirmation. beneen bi yaa ngi doon wax 17 ans nga am te léegi nii yaa ngi naan 2001 nga juddu. beneen bi yaa ngi doon wax xamoo sa yaay te finalement gis nga jox ko nag sa yaay mu ngi fii France ba sa yaay sax tegal na ma sa papa moo ko yóbbu France di ko toppatoo yow it daan nañ la dugal école privée toppatoo la. Aliou lan moo tax nga jékki-jékki jouer théâtre boobu yëpp tey pour ba am ma sax man am personne loolu. voilà bon pour dire vrai man bi may yéeg ci live bi ma programme moo woon ne damay message téléphone parce que man genre sama problème laa wax soxna soo di joli bébé ñu gën nga xam ci maam Fatou ma ko waxee sama problème ba pare mu proposé ma téléphone donc yaakaar naa su fekkoon ne ñëwoon ci téléphone moo ma taxoon a jug konoon duma jaar ci ndaw soosu foofu mooy principal cause bi xoolal rek dama ko message mu wax ma yow say wax bon ma ne loolu sujet la idée la bokk du moins léegi bon du coup bi may yéeg ci live bi ma xalaatee loolu dama ni loolu dama koy def je vais le faire après ma jaar ci gaar yi ma génn dem liggéey léegi man ñëpp dañoo ne man du ma tekki c'est fini xam nga c'est fini bon man tamit ma toog xalaatee côté bu nekk su ma liggéeyee maçon après dinaa la yónnee vidéo ma doon liggéeyee maçon su ma liggéeyee maçon journée 3000 su ma wàccee duma xam fu mu jaar te man bi may liggéey maçon dama jëloon idée ne damay liggéey su ma wàccee 2002 ma dajale ko après ba am xaalis ma jéem a xool nu ma def ba génn Sénégal bon du coup dama gis ne saa yu ma amee chaque jour 3000 su ma wala 4000 su ma wàccee xam nga ay 1000 francs 500 ñu après duma xam fu mu jaar bon du coup ci laa ne damay jéem a lijjanti benn 500000 600000 wala benn 700000
pour génn Sénégal fa affaire nag mujjee échoué loolu moo ma ko yóbbee woon bi ma koy def te bi ma koy def tamit bëggoon a réussir moo tax leneen li ci topp mooy am na ci loo xam ne bien vrai saaga yooyu man maa ko doon saaga sama yaay mais am na ci loo xam ne amu si te ba nii tamit amul te bu yëgaatee tamit amul te sànq ma la yónnee message ne daal amul am na benn vidéo bu ñu la yónnee kuy tux xoolaatal vidéo boobu nen nga xoolaat sama image est-ce que man la boobu du man leneen li mooy caga gi ñuy wax ne dama koy tëddee ñoom nañ la wax ne la fan lañ gisee man ma tëddee rus naa kaa tudd sax ndax fi ma toog nii leneen loolu laaj leen ne ñoom fan lañ gisee man ma tëddee caga bañ naa ñoom man tamit tëddee sama cadre yaay sama yaay avant muy dem France bon nekkoon na Sénégal bi mu nekkee Sénégal dama daan dem moom ci këram di ko fekk muy lekk ay biscuit mais sama yaay da doon fay location te kii te liggéeyul mais sama yaay lu mu doon fayee location je me doute du ma tam sama yaay tega mais sama yaay lu mu doon fayee la location déjà loolu bon man ma xaw a ñaaw njort parce que xaw ma lu mu koy fayee ma waxtaan ak sama papa ne ma lii ma lay wax nii sama yaay xamu ko man ak sama papa rek ko xam ak yow mi ak ñi ci taan live sama papa ne ma yow sa yaay su ma ko yóbbee mu dem non dafa wax ne ma dama koy njëkk pour mu def commerce mu ne non sa yaay mënut a commerce su ma ko wutalee mu def commerce tamit day yàq xaalis mu ne bon wala mu yóbbu ko mu dem États-Unis wala France xam nga man l'essentiel ja jàppale ko rek papa bon ñu waxtaan ci man ak moom te biñ ci waxtaan sama tante tooguñ ci biir oto bi lañ toog man ak moom ñu waxtaan si ma xam ne kon man lii mooy idée sama yaay bu génnee Sénégal man daa am opportunité léegi pour génn Sénégal mais man après diggante bi ma demee kooki jàng alxuraan parce que avant ma dem kooki la bi ma demee kooki jàng alxuraan sama papa message ma ne ma yëngati xew ma ne ko la moo xam ne ma bon sa yaay yóbbu naa ko genre France xaw ma daal comme genre demee noonu daal ma yóbbu naa ko France comme Espagne la ma wax parce que Espagne njëkk jaar jugee noonu di dem France léegi nag bi sama yaay demee man bi sama yaay demee yónnee na ma benn yoon xaw ma ñaari yoon xaw ma ñett côté yooyu rek voilà yónnee na ma ci xaalis mais après déggatuma sama yaay mais sama yaay neen dañ ko wax man loo xam ne dafa naqari ci man mais lan lañ ko wax loo xam ne neexul ci man wala loo xam ne man gis na ne man maa ngi koy def mais bien vrai am na yoo xam ne maa ko doon def mais depuis plus d'un an et quelque ñu ngi nii dégguñu ma ci dara mais effectivement li ma def noonu keroog ma yéegi sa live juuma naa mais kii boobu laaj jëloon intention boobu noonu laaj jëloon yoon boobu noonu laaj jëloon pour mu échouer voilà loolu daal moo taxoon ma def loolu te bëggoon na réussir te jàpp naa noonu rek laa mënoon jaar pour réussir noonu rek laa mënoon def pour teg parce que même après sax gars yi ñu ngi may commenter ñu ngi may message di ma naan jëlal gaal gi nga dem balaa avant xam nga lu nekk xalaat naa ko sama xel avant may kii fekk na loolu lépp sama avant xalaatoon naa ko avant mais ñëpp ne ma xam nga demal mais man bi nga xam intention boobu noonu laa jëloon pour génn réew mi voilà comme que sama papa moom xam nga mi ngi wax balaa keneen te nag laa la wax de affaire ngeen xam ko yi ñuy seen live bi sama tante bëgguma te mosuma bëgg te message naa sama papa pour muy leer message naa sama papa wax ko nee naa ko yow bëgguma te sama tante bëgguma yow xamoo li may dund ci kër yi man maa xam wax ji sama papa wax na sama tante wax na sama nijaay wax nañ mais déggoo sama tante wax ba tey du wax mënta wax lu muy wax voilà. Kaliphone li ngay wax waxul de Kaliphone. Aliou téléphone laa nekk di wax yow waxal sénégalais ngi lay dégg. ok voilà xam nga loolu daal moom man bi ma jël intention boobu noonu loolu intention boobu moo taxoon dugg ci live bi mooy pour am xaalis voilà dem liggéey mais nekk woon leneen jëluma ci woon beneen kii sama yaay nag moom effectivement saaga naa ko moom fu mu gën a ñaawee mais sama yaay def na man loo xam ne sama xol ñi ngi ma naan doomu biiral yow tonto Kaliphone yow dafa am loo xam ne dégguma benn yoon nga wax ko bi sama yaay duggee wax li mu wax ba pare dégguma jamais nga laaj ko kan moo ko doon wax ne ko yow doomu biiral nga xam nga loo audio boobu laajoo ko mais da nga ko waroon laaj ne ko lan moo tax ngeen ko doon wax ne ko yow doomu biiral nga xam nga tamit am na ci loo xam ne sama faute la am na loo xam ne seen faute la ñoom parce que tey jii sama ay rakk jigéen ñi ngi États-Unis. Aliou say rakk jigéen ñu ngi États-Unis say mbokk ñu ngi États-Unis sa yaay mu ngi France sa papa mu ngi États-Unis lan moo tax famille bi yëpp dem yow nga toog est-ce que du depuis temps booy bañ lay bëgg jubanti yow nga ne bëggoo mbiru banditisme moo la neex. lan moo andi problème bi yëpp tey lan moo la jaral ci kaw suuf sa yaay mu ngi doon déggante ak yow
nga jël ay audio tey jëmale ko sa yaay nga saaga ko est-ce que loolu yow mi jaar daara jàng alxuraan nekk góor est-ce que nitu doomu daara ku jaar daara jàng alxuraan war na jàkkaarloog yaayam amul loo ko sànni si lu dul ay ñaan nga koy sànni ay saaga ndey ak lu la sa yaay mënti def si kaw suuf est-ce que mérité na loolu en tant que yaay bu la ëmb 9 mois tette la nga nekk liir di góorgóorloog yow nga nekk ndaw. kan ma tete non man yaroo ma sama yaay man sama maam laa yaroo ba mu gaañu sama papaam man yaroo ma ci sama yaay de. léegi yow noo def ba am sa numéro téléphone yaay. sama numéro téléphone yaay man xamatuma est-ce que nekkul sama papa moo ma ko joxoon ba ma nekkee kooki yaakaar naa sama bi mu demee parce que bi mu nekkee woon fii moom amoon naa numéro mais bi mu demee yaakaar naa sama papa moomu yónnee numéro. waaw ba sa papa yónnee numéro jamono yooyu yaa ngi wax ak sa yaay nicement ba sa yaay jël xaalis di la wéef di la yónnee parce que sa yaay mu ngi may yëgal ne chaque fin du mois mu ngi doon yëkkati 3000 francs non pas fin du mois chaque jour di la ko may. lan moo jékki-jékki ba nga andi nga mere sa yaay da nga bëggoon voyage yi mënulu ko defal nga wax sa papa pour voyage mënu ko nga jékki-jékki nga ne da ngay xaddi sa yàq sa àdduna je sais pas quoi nga xaddi. mais lan mooy problème bi au juste. mais man lan laa def ba ñoom ñu jékki-jékki kenn faaleetuma. moom laa lay wax ni xam nga sa papa woon nee na ma keroog attends dañuy waxtaan man dama bëgg bu lay laaj lay déglu booy wax ma noppi. lan moo tax faaleetuñ la. sa papa ak sa yaay ñoo la mag ñoo la andi si dunya bu ñu la waxee déggaloo leen am nañu droit këj la. mbaam wékk na doomam mais bañu ko. tey sa papa bu la bañoon man sa papa yónnee na ma passeport. sa papa jugoon na pour defaral la pour nga tukki nu mu defaralee sa sœur yi ñu dugg Amérique. sa papa dugaloon na say këyit ba yow heure bi yaa ngi waroon nekk Amérique mais dafa am lu amoon lu ndaw lu tee mbir bi mooy sa côté yaay. parce que tur bi sa yaay joxe woon sa papa yóbbu loolu si ambassade américain yi ndeke du tur boobu moo nekk si sa pièce yaay. yow loolu lañ lay naxee yow mi xamul. nax lan sa papa dina ma naxee loolu sa papa wax loolu nga ne nax. yow déedéet yow xamoo. yow léegi yow exactement léegi yow lan moo andi problème bi lan moo tax yow nga jàpp ne sa papa bëgg la yóbbu Amérique. mais sama papa da dama jàpp ne li ñi di wax rek moo tax. yow mi naan safara laa jëm. li nit ñi di wax xaaral yow mi naan safara laa jëm yow da ngaa bind safara ak àjjana ba naan safara laa jëm. bul lire commentaire yi boo lire commentaire yi si xuloo nga jëm waxal li la intéressé fii. voilà photo boobu vidéo boobu may yónnee nga siy tox nga ne vidéo boobu du yow. du man. ndroo ngeen di Aliou. déedéet du man de. kan la. xaw ma ko vidéo boobu lan la sama numéro wala statut la yow ma ana ngaa soo conscient tranquille man dinaa dugal statut di tux statut lu toll ne statut. yow yaa ko dugaloon sa statut. déedéet dama la ni yow li nga fi wane statut la. mais dama statut yaa ko dugaloon sa statut sa papa capturé ko. waaw man dofee naa noonu ba dugal statut di tux. ak moo tax ma laaj la ko kan la lan moo tax nga kan nga dugal statut noonu kooku kan la. non du statut boobu du man. statut boobu du yow. du man laa la mën a wax. léegi yow kañ nga réeroo ak sa papa ban année. bon sama papa bi ma génnewee kër gi léegi mu xool 2 ans 3 ans. 2 ans 3 ans. avant 2 ans 3 ans yëpp yow sa papa mu ngi doon neex. non da doon neex di naqari avant 2 ans yooyu. lan moo ko doon naqaril. xaw ma dañu jékki-jékki neexoo benn 6 mois 7 mois après ñu réeroo benn 3 mois jubóowaat mais bii moom dafa mujjee yàgg. mais këram nga nekkoon. non man ma xool kooki sama kër maam. Tivaouane Peulh ak Diourbel. kooki boobu nga nekkoon ku la fa dugaloon ngay jàng sa papa wala. sama papa moo ma jëlee Dakar yóbbu ma fa. ok kon xam nga sa papa bu bëgguloon sa éducation. est-ce que yaakaar nga sa papa dina la jël dugal la daara di fay. ci daara ba pour nga nekk sama papa nee na ay doomam duñ dem daara. mais moom moo la yóbbu daara. léegi lu tax mu yóbbu ma daara parce que kon. pour peut-être gis na si yow tuuti ndëngte. Ndakaaru mu lay yàq xaaral tuuti. d'accord. moom sa papa mën na tëdd di gis yow nga taxaw doo gis dara. comme gis na ni doomam yi muy yóbbul daara yépp jub nañu ba lijjanti na leen yóbbu na leen Amérique. yow nga nekk biir Dakar peut-être am ngay xarit yoo xam ne commencé nañ la changer. mu sentir loolu ci yow. mu récupérer la daal di lay yóbbu daara bu ko defee da ngay toog ci daara gi. jàng alxuraan bu ko defee yow sa xel day toog ci daara ji ak ci alxuraan bi nga civilisé bu ko defee ëllëg da lay ne coppet daal di lay yóbbu Amérique. nga yaakaar sa papa bu la bañoon. dina la jël yóbbu la daara. te ku xam daara xam ne pour ça ku xam-xam la pour des yow pour nga niteel. ankay yóbbu daara ji ñàkk pexe pour isoler ma gàlle bi pour isoler ma kër gi moo tax mu yóbbu ma daara de te gis nga Kaliphone
dinaa am benn audio bu ma la yónni après benn message boo xam ne sama papa xamul ne yor naa ko sama tante xamul ne yor naa ko sama yaay xamul ne yor naa ko gis nga sama rakk bi topp ci man te mu nekk États-Unis sama rakk yu jigéen ñaar ñi topp ci man ñaar ñi jigéen nekk États-Unis esprit ña nga États-Unis sonal ko te wallahi xaasim ci live bi wax ko parce que man dañoo ne man doomu biral laa moo tax juddoowuma ci bu mu sëy effectivement moo tax man lu ma def mooy feeñ mais dinaa la yónni audio bi sama papa di wax benn xaritam naa ko ñii dañ ma sonal voilà te xawma lu may wax nit ñi ndax Aliou lii Aliou lee après audio boobu naa la ko yónnee léegi la moo tax man sama kaa man feeñ parce que man maay doomu biral bi man maay doomu ëmbal bi moo tax ñuy wax loolu ah waa baax na léegi gis naa ay jamono nga yónnee woon sa yaay ay audio di ko saaga muy lu ñaaw adduna wépp naqarlu ko barki démb nga ñëw fii def li ngay def ñu jox la téeméeri junni 500 000 ba ñu jàppoon la kër chef de quartier ñu yërëm sa sax ne la bàyyil mu dem mais dama yeewu si suba si sa yaay woowaat ma nga yónnee wat ko yeneen saaga yi bees lan moo tax ngay continuer di yónnee sa yaay ba tey jii ay saaga luy problème bi. sama yaay dama ko jàppal sama xol loo xam ni danga jàkkaarloo ma ak moom ba génne ko du ma am jàmm te keroog ba génnee ko li nekk sama xol yëpp jàkkaarloo moom ba wax ko waaw lu nekk sa xol est-ce que mënoo ko audio nga ne ko yaay lii mu nekk sama xol boo gisee ma mere lii ak lii nga wax ko mu déggal ko noppam bu ngeen di koy régler ko est-ce que loolu gënul sa yaay bi la andi si kaw suuf nga saaga ko ay weer ci ginnaaw barki dee ba nga ñëw fii si live bi ñu ñëw di jënd la fii 500 000 te si loolu rek mënoon nga si débuté sax di jaay omo di góorgóorlu nga fàtte ko comme moom mu ngi France nga fàtte sax sa papa nga liggéeyal sa bopp ba jour mu nga nekk sax millionnaire est-ce que loolu gënutoon nga ñëw fii ñu lijjanti lu ñu doon lijjanti ba nga xaw a cóolle nga ëlbati ko waat nga audio waat sa yaay yu bees pour mooy démb fi may wax ak yow tey jii yónnee waat nga yeneen audio yu bees balaa ngay ñëw si live bi wax ko sa papa. non sama yaay yónnee waatuma audio pare naa. non waxuma sa papa sa yaay démb da nga ko bind message béegi nii mën naa la ko liiral mu ngi nii man sa yaay moom ko yónnee depuis démb mu ngi nii attends démb bañ la bàyyi suba si da nga yónnee sa yaay message si numéro expresso moo nekk nii nga ne ko yow fenkat nga sama papa dalay fay pour que nga koy fenal mu lay neexal xaalis fenkat demal fu la neex yaa wax li sa yaay démb après nga pare noonu yónnee audio say nijaay saaga say nijaay yeneen saaga yu bees loolu waat démb la tey fii may waxee ak yow nii encore yónnee waat nga yeneen pour ne na ko yónnee sa papa nga dalaat si sa kaw papa tey li nga nekk nii kañ nga siy génn. non dañuy waxtaan rek li nga nekkee nii di jël ay audio di saaga sa yaay di jël ay audio di saaga sa papa kañ nga si nar a génn kañ. man kay naa ci génn buñ ma nangoo may sama jàmm rek. mais ban ñàkk jàmm lañ la teg da nga gis sa papa daa jël yat dóor la ko wala dafa jël tànkam bi teg la ko wala sa yaay daf la boole ak ay nit ñu dóor la. est-ce que du yow yaa leen xañ jàmm. famille bi fu ma dem fu nekk sama papa jaar na fa ba pare. sama yaay mais sa papa est-ce que xam nga ni sa papa lépp lu mu la def moo la ko war a def sa yaay lépp lu mu la war a def moo la ko war a def est-ce que xam nga loolu. bu doon beneen nit moo la teg dara nga ne nit kenn du la teg dara. mais sa papa lu mu la teg da nga ko war a tegoo sa yaay lu mu la teg da nga ko war a tegoo est-ce que xam nga loolu daara ji jàngaluñ la loolu. man li ma nekk doomu biiral waajur du morom. kon li ma nekk doomu biiral moo tax. doomu biiral defoo ko sa bopp bëri na si adduna bi. man loolu lañ ma wax man nag. waaw loolu am na mais loolu et après loolu warul tax nga wut prétexte ne man doomu biiral laa rek dama war a doon ku bon lan moo tax nga bëgg jël yoonu bon. mais ñoom ñoo ne man doomu biiral laa moo tax ñu may wax lu leen neex. waaw buñ la ko waxee kan moo la ko wax yow exactement. sama rakk yaay wax na ma ko sama rakk papa wax na ma. lan nga def sa rakku yaay da nga leen menacé da nga leen saaga da ngeen xuloo da ngeen jote ba ñu wax la loolu qu'est-ce qui s'est passé réellement. bi ma jotee ak sama yaay lañ ma wax loolu. waaw c'est parce que seen xol tàng na parce que dañoo gis ne que waroo jote ak sa yaay ñu saagaa la noonu rek mais xam nga ni génnuñu ci biti wax ay nit que yow doomu biiral nga yow lañ mën a jàkkaarloo rek xëy na ñu mere la ñu waxee la noonu. mais est-ce que loolu prétexte la nga topp ba tey jii sa yaay xanaa kon sa yaay bu dee woon suba doo ko jooy. jamais xalaatuma ko sax. sa yaay bu dee woon suba doo ko jooy. bàkki yàlla duma ko jooy. billaahi wallaahi wa taala amul maternel amul paternel solo xalaatuma ko sax duma sax dem ci dëj bi.
ok léegi Aliou tëjal sa micro dafa am benn sister bu bëggoon wax ci affaire bi ñu ngi koy déglu sister ñu ngi lay déglu. salaamaaleykum Kali na nga def. oui bisimilah. ça va. bien. waaw bisimilah rahmaani rahim. dama bëggoon wax ak Aline dama bëgg nga déglu ma. gis nga Aline xale bu ndaw nga dama goo fenn ñàkk ko am ci àdduna bi. Aline sa papa gis nga tey jii bés bu ko Kaliphone tafoon di ko laayfal wala sa tante di nga gis ni musul dugg live tey jii di wax yuuxu dina jub fi ñu ko foogeewul parce que sa tante ji ak sa papa ji nga toog tey jii di waxal Sénégal kenn xamoyewu leen lu ñaaw sa tante ci famille bu baax la bokk ñëpp respecté ko ñëpp nawloo ko. Aline bu dugg sa micro de tëjal sa micro ba ma pare Aliou tëjal sa micro wala ma wàccee la après ngay gar tëjal sa micro s'il te plaît. merci bokk ci famille bu gis nga Kaliphone kii kër papam boo fa demee xale bu jigéen ba après di nga wax ak moom bàyyi ko ba mu wax la ba pare déglu gis nga kii kër papam boo fa demee ñu baax nga fay fekk ay kilifa nga fay fekk. kii waxul dëgg fenkat la li mu nekk di def Aliou dama lay wàccee de. gis nga Aliou yow tey jii li nga def nii danga ne doo tëddee jigéen mais gis nga li nga def nii yëpp ngay tox tëddee jigéen sax say waajur toog di la ñaanal di jooy di la sàng di la suturaal moo gën sax li nga def tey jii taxaw di saaga sa ndey bi la jur. yow nga ne cigarette bi taxoo kon yow cigarette bi boo ko taxulee xanaa kon borom tànk yee ko moom borom tànk yee ko doon tox. Aliou sa papa fii la nekk Amérique kër yi mu am Sénégal kenn mënu la ko konteel. am xaalis nga koy défendre. xaaral ma wàccee la comme bëggoo tëj sa micro. après ñu continuer man dama nga tëj sa micro ba mu pare boo amee la wax nga wax. Amérique bii am nañu temps non. Amérique bii papa Amérique bii papa yi Aliou ay doomam la fi indi. barki Rasulullah bu dee li may wax dara du ci dëgg samay doom yàlla ñu jiitu sama bàmmeel. ma jëndal ñaari doomam yu jigéen. xale yoo xam ne amaguñu sax 25 ans. te lu mu plus de 100 millions la jëndal ay doomam. jàppale ay doomu jàmbur doo seetaan sa doom. après man damay xamanteeg moom 2000 baal leen ma parce que man dama choqué dama tiit parce que man mënuma gëm ni atom dina jur doom bu mel nii. waaw loolu ngay wax xamoo dara lu ko ngay wax. sama xol bi dafa metti fi ma toog. man mi dama may njëkk gis ñu njëkk xamante ci Amérique bii xale bu ndaw laa yor doom bu am 1 an et demi papa ji gis ma yërëm ma jël sama doom jël ma boot def ma ni jigéenam day jékki-jékki toog sax ba tey jii may wax ak yow daf may woo di ma laaj ndax lekk naa wala naan naa maa koy ne soxloo ma dara bés bu ma soxlaa dinaa la ko wax man mii di wax ak yow ak suma suul sama ndey ak sama baay samay million laa ko dénk bu tabaxal ma romb sama ndey romb sama baay romb samay mbokk ci loxoom ne ko tabaxal ma. Aliou est-ce que yow xam nga torox Aliou yow ti ko ne torox yaa ngi gis ñuy challenge torox ci TikTok bi Aliou bés boo baaluwul sa yaay ak sa pap barki Rasulullah di nga torox ba ngay dee. gis nga taw nga Aliou baalul sa yaay ak baalul sa papa ak ndey kenn du ko saaga. waajur kenn du ko toroxal sa ndey bu bonoon sax day naan sàngara ci mbedd bi Aliou dañu koy diri naan ko caga nga yow yaa war a ñëw xaw yaay taawam yow yaa war a jël sa yaay ëllëg yóbbu ko maak yow yaa war a teral sa yaay yow yaa war a takk jabar jox sa yaay bu koy toggal di ko fóotal di ko paaseel mais tey jii yow miy def lii Aliou yow yaa togg di saaga sa ndey yow de xamal ni tey jii yàqoo sa àdduna yaay de yàqoo sa àdduna baay ndax ñoom li ñu war a am yëpp am nañ ko waaye yow ëllëg kër goo dugg Sénégal doo fa am jabar. waxoo dëgg de yow ku lay may doomam. waxoo dëgg. kuy saaga sa ndey saaga sa baay. yow kan moo lay may jabar. torox mi ci loxo yàlla mais ku sa loxo. yow Aliou man boo ma saagaa duma bett boo ma dóoree duma bett ndax ku dóor sa ndey wala saaga sa ndey toroxal sa baay man boo ma saagaa duma bett. nga war a noppi doo ci waxee. saagaa ndeyu jàmbur sax du la bett. Aliou gis nga dara weesuwul instant bi kon li muy def nii da lay jàppale dëkkaloo fii pour nga weer sa yaay de ak nga weer sa papa de yow sa bopp ngay weer dangay gën a wan Sénégalais yi sa jikko parce que Sénégalais yi tey jii mënatoo leen wax dara lu ñuy gëm
le fait que nga saaga sa ndey rek mënatoo leen wax dara lu ñuy gëm sénégalais xam ne dañoo fonk seen ndey. li ngay wax safuma sax dawul sax sama yaram. Aliou bu ma la wàccee nag bul bindal di mer nee naa la am nga temps live bi gis nga damaa wàccee ñëpp jël la fii temps am na il est que 1h du matin. d'accord Amérique guddee kon tëjal sa micro merci. ok léegi ki doon woote nii mu ngi woote ca États-Unis d'Amérique sama xarit la xam na Papa Alioune expliqué na ma Papa Alioune tamit déggante nañu ça fait 4 fois macha allah ba gel bi nekk États-Unis mu ngi may expliqué démb Papa Alioune doomam mi mu am Amérique jëndal na leen sax foofu ca Amérique ay appartement Papa Alioune am ay bien foofu ca Sénégal tabax ay immeuble soxnaam si mu takk nii bokk si kër gu rëy foofu ca Sénégal mais gis nga tudd ma sax turu papa ji ak ñooñu ak yooyu balaa sénégalais sax di leen taf mais Alioune sénégalais yi ñooy wax ak yow gis nga nit tëjal sa micro man bu ma waxee boo paree di nga am temps man dama nga respecté ma gis nga nit saytaane mën na ko dugg mu yaakaar ni asamaan bi wadd sax mu góolu ko ku la waxul reculer bëggu la da ngay xoo gone nag da ngay xale xam naa ni da nga frustré mais frustration da nga koy am foo koy jëmale mais doo ko jëmali say waajur wala nan nga koy jëmali say waajur mooy nga mere leen buñ la woowee téléphone sax nga ne duma leen wuy dam leen mere mais pas ngay xool luy tàngal seen xol wax naa la ko ci biir wax xale bu tuuti nga yaa ngi am ka 24 ans yaa ngi juddu 2001 jamono jooju di nga gis ñu am 50 ans 60 ans bu démb doon tey seen jeunesse lu leen ci dal bu ñu mënoon baalu jiwaat ak seen yaay wala seen papa dañ koy def ji balaa seeni papa ak seen yaay di dee di nga gis nit di dox si mbedd yi Europe ak Amérique ak ba sa Sénégal di dox naan grand yoro foofu mégo cigarette grand dooma tuxal foofu ñooñu dañoo toroxal seen ndey toroxal seen baay baaluñu ak seen ndey baaluñu ak seen baay ba seen ndey dee ba seen baay dee gisatuñu fu ñu koy baalu ak ci kaw suuf sëriñ bu ñu mënti dem ci kaw suuf munu leen ñaanal ba ñu réussir parce que tàngal na xolu ndey tàngal xolu baay tu es encore jeune tey jii sa papa yàlla na gudd fan bu génnoon àdduna suba li mu amoon yépp da nga naroon bokk si ñi nga xamante ni dañu koy séddoo parce que moo la jur mooy sa papa génnal sa xel ci sa papa da laa bañ bu la bañoon du la dugal ca daara ja bu la bañoon du la dugal ci école privée yi bu la bañoon du la reconnaître dem nga benn moment jote ngeen papa ak yaay ak doom chaque fois faw ñu jote ala kulli yàlla adduna moo bindoo noonu mais joteeg sa papa ak sa yaay waru la mën a pousser nag ba ngay audio sa papa di ko saaga di audio sa yaay di ko saaga mënoo ci am ndam mënoo ci am réussite sénégalais bu toog fii ne la Alioune on est de tout cœur avec toi daa bëgg nga torox ni moom parce que ñu torox rek ñooy bëgg ànd ak ñi di torox génnal si li nga ne man ba nga ma bindee message sànq ne ma tonton dama bëgg ñëw si live bi gën la leeral munoon naa la bañal mais boo gisee ma nangul la parce que nit parfois mu réer ñu andi ko fii gindi ko ba mu reconnaître ne réer na mu baalu ak ñépp ba si sénégalais yi tey jéppi la nit nag bu tuubee nit ñi mën ko jéggal loolu kese moo tax ma andi la si live bi andiwuma la si live bi pour nga xas sa papa andiwuma la fii pour nga xas sa yaay andiwuma la fii pour ngay mer dama la fi andi nga wax lu nekk sa biir xol ñu déglu la sénégalais yi dugg fii dugal sa biir bopp bi loo mën a dégg nga daal di def réflexion nga déglu lu la sénégalais yi wax nga recule sa yaay boo ko yónnetee audio loo ko war a wax mooy yaay baal ma àq xelu xale ma jàppoon ma def lu def wut maa ngi tuub dootoo ko déggati sa yaay moo la jur munu laa bañ dina la baal àq dina la ñaanal boo amee 100 francs da lay may sa papa it nga yónnee ko audio papa maa ngi tuub maa ngi baalu àq seytaane nu mu mëne woon du sax ndànk sa papa da lay jéggal ba ëllëgi ci biir mën na la defal yeneen démarche ba Amérique bee mu nekk tey mu yóbbu la fa parce que sa papa lu mu am c'est pour toi papa boo gis muy liggéey si kaw suuf doomam a tax muy liggéey te moom reconnaître ne mooy sa papa ba yónnee na ma say bulletin de naissance kon nekkal nit fii lépp loo mënti wax munoo am dëgg sa kaw papa munoo am dëgg sa kaw yaay munut nekk
boo gisee sa papa jékki-jékki mere la dafa am loo def mu tàng xolam mu ne kii xaaral ma seetlu ko tuuti bàyyi ko mais bañu la parfois papa yi dañuy seetlu seen doom yi ne duma ko woo duma ko may xaalis dama koy sax génne sama kër c'est pour te dugal la si galère tuuti si coono tuuti parce que sa papa macha allah riche na de ku dem ba biir Amérique jëndal ñaari doomam yi jigéen ay appartement ci diggi Amérique bëriwul Sénégalais yi ko am de mu ñëw ba sa kër nu mu gën a seere ca Dakar am fa ay immeuble kilifa la de donc tey nekkal nit ñi nga xam ne seen papa kalandoo la ñu am sax ñuy respecté seen papa yi nga xam ne kalandoo la ñu am wax ma la ak yow sa papa nga xam ne yàlla suñu borom ubbil na ko à l'âge de 19 ans la sa papa génn réew mi tukki wuti kon boo toppoon ci ay tànkam tuuti rek nga mel ni moom 24 ans nga am dema ko fen xale bu tuuti nga juddoogoo ñun ñoo la mag man magee naa la 20 ans kon xam nga ni juddoogo booy bu ndaw ka nekkal nit bu dee da nga am ay àndandoo yu bon ay rab nga dem nga faj ko gars yi dimbali la dindi rab yi si yow bu dee seytaane bi daf laa gën a mën gars yi ñaanal la seytaane bi génn ci yow nga recul nga sangu ba set nga jàpp nga julli nga tuubal say waajur nga tuubal borom bi nga xëy nga woor nga ñaanal sa bopp ñaanal sa papa ñaanal sa yaay loolooy dëgg bu dee am na loo si bëgg dolli nag ñu ngi lay dégg mais pas da wax placé wu. d'accord dégg naa li nga wax incha allah dinaa leen message jégalu leen ñoom ñëpp bu soobee yàlla su ma wàccee. alhamdulilahi rabbil alamin lii rek sant suñu borom te lii mooy sa wareef boo ko deful moom Aliou wax dëgg fa yàlla sànku nga sëñ Ablaye Diop xaas yëg na xëy na après dina jokkoo ak yow am lum la defal ñaan sa papa ak sa yaay jarul sax nit di woo di leen jéem a jubóole sa papa moom Diop message yoon naa ko temps yële sax pour bëggoon jàpp léegi am nga opportunité yëg na dina wax ak yow xam naa ni xelu xale jàpp na la seytaane mën na la souvent ngeen dugg si ay yoo xamante ni waru leen ci dugg da lay def loolu def wut sa papa léegi maa ngi doon wax ak moom mais li ma ko wax mooy man damay def le tout pour mu jéggalu leen pour mu tuub mu ngi may dégg léegi appel sa papa woo na ma sa papa bu nekkoon ko bon bu gisee ñuy def ak yow live du ma sax woo day dem jàpp ci YouTube seetaan ay musique mu ngi happiness mu ngi dund àjjana yow yaay galère demal ba tës demal Sen TV demal fu la neex mënoo am dëgg sa kanam papa donc alhamdulilah ba sa premier mot ba mu la nee waxal recul nga sax nga ne di nga leen audio baalu leen àq kon seytaane mu ngi lay commencé génn te neewaatal alhamdulilahi rabbil alamin ndaw nga xale bu tuuti nga sëñ Ablaye Diop xaas ñu bàyyi la ak Aliou xëy na am na loo ko bëgg dolli après xëy na am na sénégalais yi bëgg yëgit incha allah rabbi jërëjëf Kali maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar mboolem koo xam ne mu ngi sa panel bi di nuyu Aliou bu baax moom it Aliou noo def micro dafa tëj waaw mën nga bi Aliou mu ngi lay nuyu alhamdulilah sant yàlla bu baax jërëjëf laay ñëkk a wax daal ci jëf ju rëy ji nga def nii li tax ma ne la jëf ju rëy gis nga yaay mënta dagg doom sànni bu sañoon tey doomam mooy gën ci àdduna nit nag bu réeree topp yoon boo ko bëggee dimbali da nga koy xamal ne da ngaa réer ba pare waaye doo ko fa bàyyi da nga koy wàññiwaat ne ko yoon bi nga jëloon baaxul jëlaatal yoon bii pour nga mën a egsi Aliou boo dégloo li mu wax ak ci kàddu yi mu doon wax sànq dangay xam ne dafa réer nit nag des fois bu réeree seytaane day takk bëtam du gis léegi yow mi nga xam ne yàlla muccal na la ci seytaane boobu ngay gis yaa koy dimbali xamal ko ni yoon bii nga jaaroon du baax Aliou wàññeekul nga dellu si waat te Aliou waajur du moroom barke bàyyi la te jàppal ni ci kaw suuf nit munul ut dara ci kaw suuf la góor gi Samba Diallo doon wax te amul barke waajuram yàlla di ko defal munul nekk sa waajur wu jigéen nit bu xolam seddee ci yow Aliou lépp loo bëgg ci àdduna gis nga tey dafa am baat bu ma dégg ngay wax depuis sànq Aliou gasal baat boobu ba mu xóot nga suul sama yaay li mu doon fayee fii ak li mu doon def yooyu yëpp bu ci waxati dara lu ca jëm jàppal ni